ملك الباقي القديم جعلني أسنى خديم بشارة خالدة نحن ملك النبي ربيعا الأول الذي أرى ينبوع شرف مولد النبي ربيعا الآخر الذي تمنى أكرم مولد النبي جمادا فلا يمال شاكرا حمادا آتى النبي بشارة جمادا خلت بها الفتيح معنا فاض بمولد النبي رجب فوضا به القاد إليه العجب للمصطفى نور على شهبانا قال نوم النبي قربانا يقول مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قدره مبانا وجه مولد النبي صوالا بما به قال نورا جب جدام من جاب يلا turam may gën di tudd yàlla jàpp ci dàmm di jàpp yàlla turam may gën di tudd yàlla borom Tuubaa di tudd tur wa màgg na may di tudd yàlla boobu màgg na bu bëgg a sell del di gar turam wi sikran kabiran tey xalam melam بقولك البدن والتفكر كوكو سافو ودناني دوت نصري وليك من مدي كروي مدي قولك بجنو بلوي كسنا جمم جديد وحيد وحيد مثل ما يكون وعيد ديمنا كل منادا ya kadi baginala waya dute mana konamnala burtu ya kadi baginala xam nga ni man joy do fel jala sa xodi doy sa bëti doy dayata dina digal tu lu yek leeram gi buur la jullu ay xamal ne xam ngi dañuy ma wax ak sore kay jortu xam ko yëppiinu laa ci am ngay fardu maa ngi buur ñi bañ lu baalu sakkal ko am kenn daanam ni jaaloo mooy nattuwaayu gaañi nam yàlla mooy yam waayu digal yu weesu Allah nam leen amul seet rek kenn du ànd ci fa ngi jigéen bu mu waaj ko soobu fënd te ma te gis ko mel ni moom ci diine amul ci biir daani ak sodaari ab sañ-sañam ma si bu ko sañaane ca Adama Muhammadul Kabali ñu tëb ci boor ba noppi daan ni yomb biñ ko sa foon tëboon na doog am ndam kenn ma te gis ku kaddu lii mu kaddu te moo le seen wali yu yaa ngi joddu te alkuñ te sakkuñ teree maa ngi doon baax ñoom ñi ko topp sooy ñoom seen robaan nguur ñi pëyam da yombaan nan ko mag maa ngi ñu ko lamboo na tabaam ci yàlla te yamba gis na ko ñëwoon góor te jooja waay aw jooja waay moom suuf lëmb te yàlla amul may mu ayu ne sëpp suuf ma ji dafa dayee kenn mës a gis lii melokaan moo jiwe muy gën di tax mu gëm di dox ci dëkk waaye kon noonu di gëwës ba sëkk dan yàlla ne ku noonu lamp ba naa
ndax yàlla ne ko noonu lam ko kon na ku metti gëm nu muy demee aljana mooy nag waaye ngëm yi ngëm koo gëm la ku gëm na xam ni borom sunaaram la moo wane ngëm moo jëre gëm maam lamp mooy ak waaye bi gën a jub moo jàpp da muy defal góor ba mu mën ba mot te jaay wul te àll wi ñu xotti ku mën na def ku xam ne wi ñor maa ngoo mooy ci doon xaar góor ñu suul fa muy toog diine amul ku mel ni suuru faal moo gën a góor te ma ko am mu solu te ma sa dëkk fenn aw doxeenam mooy lay waayi guddi bi ngir jëbinam may robaal si di rijaalu lahi ak rijaalu lahi sirru lahi si di ka faal yow rek jëf ba laajte mboolem kamal li ma jigaa yéen jàkki boo mën na jëf ba tax ko rabaat na moo tax ma gis na koy ànd sunam Cheikh Rafal nuuru rijaalu laay taxan wa ka handa iman lillahi Cheikh Rafal kadiyatul binaay nuy quran del kamal lillahi Cheikh Rafal rahmatu rabbil alamin sayyiduna ila wa sayyidul awwalin Cheikh Rafal dalilu saadiqat babu suyum bidu mubarakul lahi gantu deena lu am gën lu dem aljana ma ida faal xol bu ko gantu deena lu am gën lu dem aljana ku noonu waaye yàlla la gëroo xam nan na ko sam daan ci kam bi lëndëm mooy wuñi mooy bakkan di jàmmi nit ñi ku benn mbiram malaka yaa koy gan ñi mooy taaru diine ku mën la gis taaram bi sëb gi sa ñaaw ci suuf faal yaaram bi moo tax borom Tuuba mi amul diine jiital mbiram man i defal ni tuuti ku yàlla dul xamal ko am na fànn ku xam na gën si beneen a joddu jëma ma gën waxa ma gën jëfa ma gën yoona ma gën ci yooni topp koo gën mbiram a gën yooni mu aji sës na rekk te yàlla mooy yoonu àndal janna way mujj yëpp xam ni góor ko ngóor la way jiitu yëpp xam ne jiitu njënd ne jiitu moo jiitu te ñoom nga jiitu yow na te yam ku nga mën nga juutu ña àgg moo àgg te ñoom bañ agsi te li ma wax gën na ko tapinasi way mag yey doxantu fa ba xam naña Cheikh Ibra Fall ku manqué rek da koy bañ yëg-yëgam sax bi nga yëg Cheikh Ibra ku ko yëgul lu mën di yëg lu sabra ku gis-gisam mu wéy da nga gis lu làpp ci Cheikh Ibra Fall lool ku ko yëg du yàqu moo gën a xam ni yàlla bu yàlla bind moo tax mu xam daan yàlla ni nu gënd mbay Ibra Fall wujjam amul ci awal amul ca aaxi sakk na góor ñu ko mën sakk na góor ñett ko ñu ak yàlla ni wana góor ak ba cay man xalaat yaa ngi ni jàkk yàlla ba jofaalu yaa ngi ni makki jol ma yaa kajoolu yaa ngi ni xaj ji Bamba mën nga boole yàqul ba gis daan yàlla am nga doole ku Bamba doon ngay ne nga gën ba ñëpp yéen ñetti yi sa fane dégg ku gëm borom Tuuba da koy domaane mbaalu ko may sa gëm yi nun ko baale mooy la di dëkk say inal adimi maa ngi sëriñ sa jëm mu baale mooy de ko gàtt dee ba dee rek si sa bina xale ñu sama dakkapu fayal na bee ku la fa dakk jam laa ba fekk daam ku la fa seen la lépp lu xam jaam di daloo ba jëriñu ma Ibra Fall lay loola jam ñi xamuñu ma Ibra ne nit dana lekk aw jën bu mu xamul magu ko ak ko weekan aw cax la cax wa buur ni ñoo koy teew mbati nga digg ne góor ba sekki góor ñaa ngi góor yi yàlla yi ñu wadeelu parce que bul mu tax yi ëppeelu te li ma wax gën na ko àgg booba ma de jël mu xolam ni mag abooba ma Ibra Fall ku àgg yëg ni mootum mboolem ñu nam yàlla ñu ci suufa malaaka yee jinne yi dañ koo sopp ak dund lay bàyyi
nga ne de yàlla yëpp moo ko gàddu man la ko it ma di dafa baddu moo gën a xam moo gën a am moo gën a mën mooy tax a xam mooy tax a raw mooy tax a gën ñaan nañu dara nit ñi ci suñu baala jalaalu ko lay ko naala te Bamba làkk ñu ci xaji baala jamaalu ko lay ko naala ñaan nañu Bamba sàmm loo man lam mu di ñu sàmm di ñu jox di napp mooy sàmm boobu di wut di yooyu buñ ko féewu di seeda baala gën di ñaan nañu xaji baala gën di gindi ci jëmmi jëmmi borom barak bi di def ñu mën tabana di naa di sirri la ilaha illallah sëriñ bi meew mu neex mi mu nampal jik na mu doy na mu demoon magal fu mu lay di nga mu malaaka bam sew mbaa da nga bew lool leneen te bam bew say bëgg mën na teenu gëm sëriñ bi fu mu wala dee ci naam borom baraat borom Tuubaa nu koy demoon gàddu mooy gën attan moo ci rën mam abdu nun baatu nan muy nañ ci daam muy ak jaaraw na raji loola mag borom Tuubaa soppi jëmam di ko bëgge moo gën ci yàlla jëpp jaam mu tege borom Tuubaa ci yow la xol yi di jege ku ko yëgul gore la koy dawala ndege dugan nañ di santaan nañ yaa di gën te ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ rawe nañ ci yow Mbàkke yaa tax ñu raw te yaa may taw fee te ñun sant nañ borom kaala doonee waram kaala yi ku dal kaala wooti nu koy sant say borom kaala gee tax ba ñuy kaala woo dogon moom di ngeen dootu tal kaala woo te moom ñetti kaala la daa kaala woo te kaalaam dafay jekk mu yéeme ci borom dalli kat bakkiya moo tax ba ñuy dalay sol maraati sa gay seexu tey te moom dalli kat bak la daa sol na wetu bu dee nooru mu sol leppi mu yéeme ci borom dalli kat bakkiya moo tax itam ba ñuy karmataas daa mar yi war di wéy ka nekkoon fa njaaree mu moo jar di yéem amul maas amul naw lekk daa kenn ci ba muy nekk ñaari yéem ci kii baraak la nekkoon baraak yaa waral tax tey baraakam ya moo tax ba ñuy dëkk tey ci ay kër yu taaru ki leen jar di way ka nekkoon ba maa yombe moom rek wéer ba ay at te daawul gisul dund tey demoo man ki teewal yi ñuy ceebu ak du gis weer di den ay ginaar moono may te moo tax ma dal ko dogon demin talut noos dañuy sax ci ak coono tey te loo yar na xol yi te ñii nan na it suñuy jël te tëddul ci bul moono may borom col bu weex bee waral rafle wuñ dogon moom dañuy rafle bañ ngem ba tey ku tal sañse wala ci pour atam jugu di dem ne yëg lépp moom Adama yaa ngi tey te moom fas la daawar te tey noo ngi nii oto kii bi yoon la ñuy war a di wéy di dem ak di ñëw mu ndaxte moo dem ba ñëw bu dul woon demam kat dañu tal ko tey ñu delloo di santaat la yaa say xanaa amoo maas morooman te woo ñëpp ñu wéy ku lay dendaleeg kenn moom daa xamul ku lay dendaleeg kenn def may duli salaatan salaaman alal Mustafa ci barkeb Xaadim mi na suñ lépp dox salaatan salaaman alal Mustafa ci barkeb Xaadim mi na suñ lépp dox